ñoo ngi leen di nuyu di jël cant ak ngërëm di leen ko jox bu baax di ñëw ak yéen ci seen campagne électorale di fas yéene nag defal campagne bi kii di Yewwi Askan Wi ak ki nga xam ni mooy Wallu Sénégal balay loolu nag li mat a xam mooy élection législative yi lu am solo la ci réew mi di Sénégal ndax Sénégal bu nekk war ngaa jóg ngir yewwi sa bopp ngir mën a am liberté bu mat sëkk li la ko mën a may nag mooy nga dem jëli sa carte d'identité parce que yéen nag wote contre coalition bi di Benno Bokk Yaakaar di coalition bi nga xam ni moo am maro ak bees bi ak bopp fas bi nga fas yéene wote lànk bañ kaa woteel ngir teg ko ay daan ndax seen ñàkk sàmmonte ak àqi doomu aadama waaye tamit yorin bu baaxut bi nga xam ni ñi ngi koy yor réew mii di Sénégal ak wax joo xamee ni benn du ca dëppoog la am ñu koy teg ci kaw sénégalais yi xam ngeen ni nag su ngeen jëlee seen carte d'identité ba pare da ngeen a war a nag taxaw ku nekk koñ ba nga dëkk ngay wax ak ña fa dëkk ngir wan leen ni ñii lañ war a woteel te boo duggee di wote nga xam ni nii nga war a wotee ci élection yi nag kii di Yewwi Askan Wi ak ki nga xam ni moom mooy Wallu Sénégal dañoo ànd waaye ànd bi nag ci ay xel lañ ko teg ngir mën a daaneel coalition bi ci Benno Bokk Yaakaar pour loolu nag nga mën kaa comprendre da ngay xool yow ban région nga dëkk région bi nga dëkk xoolal ka fa ànd ak Wallu nga xam ni kooka ngay woteel fi nga xam ni Yewwi Askan Wi moom moo fa nekk jàppal ni Yewwi Askan Wi ngay woteel bul woteel Wallu waaye tamit fi nga xam ni Wallu moom moo fa nekk bul woteel Yewwi Askan Wi loolu nag pour ñu mën koo comprendre faaw ñu ñëw reeral ko région par région kon ci vidéo bi dañ koy jegleer région bi nga xam ni moom moo di Dakar yéen ñi nga xam ni da ngeen a dëkke Dakar nii ngeen war a doxale seen wot département bu Dakar Yewwi Askan Wi moo fa am liste pour ànd fa ak waa Wallu kon yow mi ni Abdoulaye Wade nga bëgg a woteel ak coalition bi Abdoulaye Wade jiite boobu nga bëgg a woteel nan ngay def boo demee ci bureau yi ak commune boo mën a nekk biir bureau boo mën di wotee ci biir département bu Dakar jàppal ni bulletin bii di Yewwi Askan Wi moom ngay jël Yewwi Askan Wi mooy bulletin bii ngeen di jàkkaarloo mu am picc bi nii kon bulletin boobu moom ngay jël soo duggee ci urne bi ginnaaw bi nga xamee ne tànn nga bulletin yi ngay jël ba pare soit nga jël juróom-ñetti bulletin yi am yépp wala nga jël juróom kot waaye soo dee jël juróom kot teggil bi nga xamee ni wala Benno Bokk Yaakaar nekk bu ko jëlaale nga teel a xam ne yow kii woteeloo ko su ko defee bul jëlaale tamit ci département bu Dakar bul jëlaale bu Wallu Sénégal kon bii ngay jël di Yewwi Askan Wi su ko defee soo ko dugalee ci boo duggee ci urne ba moom ngay jël nga def ko ci enveloppe bi nga nag bañ a li nga xam ne mooy col enveloppe bu ko colee waaye danga koy jël rek dugal ko ci keet bi daal di nag fas yéene jël enveloppe bi jël tëjukaay gi nga dugal ko ci biir soo paree nga def ko ci fi ñuy wotee boo defee noonu jàppal ni woteel nga Abdoulaye Wade woteel Ousmane Sonko ndax foofu Abdoulaye Wade daf fee ànd ak ki nga xamee ni moom mooy Ousmane Sonko boo demee Géejawaay yi yéen ñi dëkk Géejawaay tamit bu ngeen di wote comme ni waa Dakar def noonu ngeen di def bulletin bii di Yewwi Askan Wi moom ngeen di jël su ngeen ko jëlee ngeen bàyyi fa bi nga xamee ni mooy bulletin Wallu yéen ñi dëkk Rufisque noonu ngeen di def yéen ñi dëkk Kër Massar noonu ngeen di def kon bulletin bii nga xam ni moom mooy Yewwi Askan Wi am picc mi nii moom ngeen di wote
waaye bu leen wote bu Wallu waaye nag ñi dëkke Pikine ñoom bulletin bii di Wallu moom la ñuy jël boo jël Yewwi kon ñi dëkke Pikine dañuy jël Wallu Sénégal mooy bulletin bii ngeen di gis mu am xobu dugub bi nii mooy bulletin bu soon bii soo ko jëlee bàyyi fa bulletin Yewwi Askan Wi bu ko jël su ko defee boo wotee bulletin boobu yow mi bëggoon a woteel Ousmane Sonko jàppal ni bulletin boobu boo ko jëlee woteel nga Ousmane Sonko waaye yow tamit woteel nga Ablaye Wade ndax foofu tamit Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ñoom ñoo fi ànd kon ñi dëkk département bu Dakar Yewwi la ñu jël bulletin bu weex bii am couleur yu verte ak bu xonq bi am picc mi nii picc mi ànd ak jéng bi loolu mooy wane ni danga war a dagg jéng bi ngir Yewwi Askan Wi ni far naaw kon bulletin boobu ngay jël Dakar Guédiawaye Rufisque ak Keur Massar yéen ñii bulletin bii ngeen di jël ngeen bàyyi fa bu Wallu ñu leen di fàttali bu leen jëlaale tamit bu Benno Bokk Yaakaar ndax am ngeen sañ-sañu jël juróom kot su ngeen ko jëlee nag jàpp leen ni dugal leen bulletin Yewwi bii soo ko defee yow mi bëggoon a woteel Ablaye Wade woteel nga Ablaye Wade waaye boo jëlee beneen bu dugg boobu yow woteeloo Ablaye Wade waaye tamit ki bëggoon a woteel Ousmane Sonko na ko leer ni woteelut Ousmane Sonko ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci beneen vidéo ci beneen raison incha allah kon mbokki campagne électorale bi nii rek lay demee ba ñuy egg ci bisu le 29 bi jaa ngeen jëf